Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay ñii ne Sonko mooy Jomaay muy benn tandem boo xam ni tandem bu am solo. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax. tey ci vendredi 5 juin 2026 mi ngi bëgg am ak askan wi benn waxtaan en tant que porteur de voix, en tant que citoyen sénégalais d'abord. ndax dama am kilifa gu baax ma di ko niw di ko ziar di ko sant muy professeur Madi Waky Touré, muy nit ku baax di assistant social, di conseiller en travail social, di consultant, waaye tam di chroniqueur, di bindkat bu am solo, di contribuer bu baax ci li xew ci réew mi di ko suivre. ndax mës nañ def ak moom waxtaan ci les mardis de Madi mu xamal ñu ne way juróom bu góor bokkoon na ci ñi nga xam ne daan nañ jëflante ku mel ni Senghor ak Houphouët-Boigny ak kilifa yu mel noonu ci wàllu réew. kon am na une certaine expérience. kilifa googu nag moo ñu wax ju am solo bu ñu delloo si waat ci lu bari. mu ne jamono wala réew am na fu muy toll, kenn waratul toog, kenn warul noppi, kenn warul ñàkk bind. mais ñan lay wax? mooy ñi nga xam ni seen wax dana jëriñ positivement, ñi nga xam ni seen bind ku ko liir dina jëriñ. ci sens boobu nag lañu participer tey ñun tam indi suñu contribution fi réew mi toll. ndax suñu maam ju baax a baax, yal na ko yàlla wayafal mbiram yépp te yàlla fayal ñu ko yiw, ñu ngi néew fay moom yépp, ay doomam ak ay sëtam ak ñépp ñu bokk ci moom, ñu di ko wax Amadou Mahtar Mbow. dafa wax ju am solo. mu ne nous pouvons devenir un grand pays si nous savons nous unir pour agir dans l'intérêt de notre pays. wax boobu sunu maam ji wax doy na sëkk. mooy que Sénégal mën na bokk ci réew yi gën a mag ci àdduna. ci kaw lan? mooy ñu booloo nekk benn. te foo déggee ñu ne booloo leen nekk benn, c'est parce qu'il y a des divergences, c'est parce qu'il y a des ñëpp niroowul lépp, am na ay ute laa bëgg wax. ñooñu la ñuy wax booloo leen. waaye nag bu ñu bokkee fi ñu jëm, bokk fi ñu xool, bokk liñ tax a jóg, booloo bi dootul jafe. te lii mu wax lu mën a nekk la ci Sénégal. kon message bi d'abord ñu ngi ko jëmale ci peuple sénégalais, mais surtout ci ñaar dañ koy accès. Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. muy benn tandem boo xam ni ñun ñu bari ci sénégalais yi amoon nañ ci yaakaar, donte amoon nañ ku ci nekk ci ñun tuuti ci tànge nekk mbaadu yàqu. ndax ñun ñëpp xam nañu ànd ni mu jafee ci jamono, mais surtout ci lu mel nii. mais waru yàqal dara askan wi, waru tam yàq dara ci seen diggante. ndax ay nit mën nañ bokk fi ñu jëm, mais duñu bokk fi ñu koy jaare. ñàkk bokk fi ñu koy jaaree nag waru tax ñoom ñu yàquwante, waaye waru tax tam ñu yàqal réew mi. ndax ñoom ñaar ñëpp ak ñi mel ni ñoom ñu tuddee leen politiciens yi ak kilifa diine yi ak sax askan bi, ñun ñëpp li ñu yéene mooy suñu réew bokk ci réew yi gën a am solo ci àddina. mais loolu pour ñu réussir ko, il faut d'abord que ñu juboo. et pour ñu juboo, il faut taire les querelles personnelles, il faut taire les intérêts personnels. jiital askan wi, jiital réew mi. et ce n'est pas facile, ce n'est pas une chose facile. li ñuy wax ni du lu yomb, wax jee gën a yomb jëf ji, mais yombeewul noonu. il faut nga am grandeur dëgg pour mën a réussir cela, mais tout est possible. xam nga mbokk yi, gis nga politique
professeur Madi Waky Touré dama ko laaj nan nga may définir politique fekk ma ne ko la politique politicienne yàq na penc mi mu ne ma yàq na àdduna parce que mu ne ma Cheikh Ousmane la politique s'inscrit dans une logique de grandeur morale, sociale, économique et culturelle. Mais lii Madi wax tonton Madi Touré wax lii mooy lan mooy borom jikko moo war a politique bu ma ne borom jikko mooy borom jikko ju rafet moo war a politique te kon politique nekk jikko ju rafet lañ koy defee moo tax fan yee posté naa ci sama Facebook ma ne nañu moytu di rompre contrat moral parce que un contrat moral est basé sur la confiance, sur le respect de la parole donnée, sur le respect des engagements pris. Moo tax il ne faut jamais jouer avec un contrat moral. Il faut tout faire pour honorer un contrat moral. kon nag lii mbokk yi bu taxawee suma kanam ñun ñëpp war nañ jug taxaw ngir Sénégal ngir rester dans l'histoire parce que la politique bu dee dañ ko teg ci lii nga xam ne tonton Madi wax na ko mu dëppoog suñu aada d'abord ñëpp fii ñu bari gëm nañ aada réew moo demit am na tradition waaye mu dëppoog suñuy diine wala boog ma wax sunu diine parce que al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati kon mu dëppoog sunu diine te sunu diine daf ñu jàngal ne lépp mi ngi tegu ci jikko kon bu ñu tegul mbir yi ci jikko delloo ko ci valeur gisuma nu ñu mënee réussir développement wu Sénégal waaye tam ñu bàyyi xel lenn mooy penc kenn mënu ko defar te lalee woo ko xam-xam te kooku ñëpp d'accord nañ ci kon nañu fexe ba delloo si waat xam-xam mooy laytaayu penc mu ne soo paree nag nga roof ci yar parce que lu ci am solo la te it képp koo xam ne taxawal nga lii ci penc mi mooy li Cheikhul Khadim wax mu ne képp kuy def politique ci waxin ci pour ngeen comprendre ko muy liggéeyal sa boroom mooy liggéeyal jaam yi ngir am ngërëmu yàlla te ku liggéeyal jaam yi mbokk yi mooy que sa tur votre nom restera dans l'histoire nit ci loolu la war a dox man nan laa mën a def ba jaamu yàlla ci jaamam yi parce que jaamu yàlla du jullee ko woor kese julli baax na woor baax na joxe azaka baax na génn sarax baax na mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci ki gën ci nit ñi mooy ki taxawu mbokki jaamam yi le grand philosophe Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum ñëw firil ñu benn ayatul Quran firi bu am solo a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim arayta alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yaxuddu ala taamil miskin ila axiri surat mu wax mu ne arayta allazi yukadibu biddiin ndax da ngeen fii jële wala da ngeen di weddi njëriñal jëriñe xool leen xikma bi mu ne ndax da ngeen fii jële wala da ngeen di weddi njëriñal jëriñe te njëriñal jëriñe mbokk yi moom mooy politique mais une politique saine, une politique des valeurs te loolu tey ñi ngi gis ne ñi ngi ko fi bëgg dindi te duñ waruñu ko nangu. La politique comme ni ko Cheikhul Khadim waxee dafa ni politique dafa war a nekk loo xam ni danga koy d'abord jaamoo sa borom. Cheikhul Khadim moom danga ko war a jaamoo sa borom mu ne c'est une science spirituelle et morale. mu ne nag ñu moytu jël politique def ko wutum teraanga àdduna mooy ku nekk rek wut loo def ci sa poos te mu ne politique
bi nga xam ne moom noonu la gisee politique te mooy ni ko yonent bi gisee te mooy ni ko yonent yi gisee mooy ni ko yàlla digle mu ne politique boobu nag nga xam ne mooy politique gu jëriñul jëriñe di éducation spirituelle et morale mu ne danga koy teg ci xam-xam ak yar te yar la ñuy wax tarbiya éducation mu tam nga teg ko ci li ñuy wax élévation des consciences nga fexe ba nit ñi yeewu xam nu ni doxalee àddina moo tax léeg-léeg may wax professeur Madji Waky Touré ne ko am na tey kilifa yoo xam ne suñ ma laajoon xalaat ci suñu collaboration avec les institutions internationales suñu collaboration avec les autres pays man am naa ci xalaat parce que yàlla mi ñu boole alam yàlla juumul te yàlla moo ñu boole pour ñu war a jëflante mais jëflante boobu dafa war a nekk jëflante bu sain te jëflante bu sain mi ngi tegu ci respect loolu nag li ma ci jublu mooy wala li ma ci bëgg wax mooy gis nga ñi def self défense mooy ñi def armation yeeg self défense booy def compétition dañ lay wax ne am na toujours benn première technique booy utiliser pour xam nan nga mën a affronter sa adversaire bu dee danga ko affronter nag frontalement face à face mu résister dañ lay wax changer de stratégie de combat te am nañ tey lool fi jamono toll ci àdduna am na ñoo xam ne ku leen affronter frontalement mbokk yi di nga reculer parce que adversaire boobu moo la gën a pare moo la gën a taxaw léegi nooy def da ngay indi ce qu'on appelle la collaboration wala li ñuy wax compromis muy waxtaan ba juboo ci dara parce que tey pour faire face à certaines structures pour faire face à certains pays développés pour faire face à certaines institutions il faut que d'abord que yow nga am foo teg sa tànk fu dëgër et aujourd'hui force est de reconnaître que notre système éducatif n'est pas solide. Notre système financier n'est pas aussi solide qu'on le pense. Notre système économique n'est pas aussi solide qu'on le pense. Notre système sanitaire, tubaarkàlla ni mu mel yéeme na kon problème interne yi boo ko amee am na confrontation boo xam ne boo ko indee néew ma doo ci génn mais dina bari jafe-jafe te nit ki foog nga bàyyi xel li ngay teg sa askan parce que n'oublions pas que le Sénégal a beaucoup subi mais surtout la période 2029 à maintenant ñun ñëpp gis nañ li fi jaar ñëpp newañ réew mi tàkk na yàlla ñëwaat dugal loxoom kon na yàlla moo ma ci dugal loxoom à chaque fois ci réew mi nañ koy bàyyi xel mbokk yi nañ koy bàyyi xel nañu delloo si waat xel yi jiital intelligence émotionnelle ñi nekk ci penc mi di wax yépp ak quelque bord bi ñu bokk muy la coalition Diomaye président di la coalition APT ak journalistes yi porteurs de voix yi influenceurs yi parti politique yi ba ci waa société civile ak mouvement bu mu mën doon ñun ñëpp d'abord nañu woote ci apaisement dal ak intelligence émotionnelle pour mën a dimbali suñu réew parce que nañu bàyyi xel ne noon du noppalu te dañ ñuy infiltrer lu ñu mën pour déstabiliser réew mi nañu bàyyi xel réew yi ñu wër fi ñu mujj tey lu tax Sénégal tenir ba tey loolu nañ ko bàyyi xel parce que am na ñoo xam ne li général de Gaulle waxoon lu jar a bàyyi xel la un pays n'a pas d'amis il n'a pas d'ennemis il n'a que des intérêts te am na ñoo xam ni seeni intérêt du leen tax mu del ëllëg gannaaw kon mbokk yi loolu ñu bokk ko bàyyi xel ñun ñëpp ñu dellu siwaat ñu bàyyi waxante bu ñaaw bi amul njëriñ ñu bàyyi saagante bi amul njëriñ te ñu teg justice sociale dañu fexe yépp jaar ci yoon ku am àq ñu jox ko àqam ku ñu tooñ ñu xamal ko ne tooñ nañ la te diwala tooñ ñu teg ko daan yi war ki tooñ ñu xamal ko ne moo tooñ ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni soo bëggee penc jak ki tooñ ne ko yaa tooñ ñu teg ko daan yi war mais fii rek ñi ngi def justice à deux vitesses mbokk yi li ñu bëgg ci réew mi du gaaw a am